Walf Quotidien ba tey di wéy di dalal candidat yi dagaan baatu askan wi Cheikh Tidiane Dièye doonoon ganu ko Walf TV waxtaane tolluwaay réew mi candidat la gu jóg ngir jàppale Bassirou Diomaye Faye ngir jëmmal projet Pastef ay kàddoom ci Walf Quotidien moom Cheikh Tidiane Dièye xamle ne nguurub Macky Sall bile fa muy jëmee réew mi ndox amu fa ndax dañoo bëgg a sànq réew mi laata ñuy dem te loolee duñ ko seetaan taxaw seetlu nag la maître Cheikh Niass def ci Cheikh Tidiane Dièye mi mu ne Afrique moom la amee ci xolam ndax sopp gamu sopp Afrique leneen lu fës la xew démb ci assemblée nationale daanaka commission d'enquête ba mujjee na jàll bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien yéen a bi di Le Soleil xëy di ko déggal commission d'enquête parlementaire gu waa PDS doon santaane téeméeri député ak ñaar fukk jot nañ ci ne waaw ànd nañ ci am na ci ñaar fukk yoo xamante ne ànduñ ci yéen a bi xëy duñu ko leeralal ci xëtam bu njëkk googule commission d'enquête dina gëstu ji ak lu ñutu député ak lu ñutu ñi nga xamante ne ay juge lañu te ñu tuumal leen ne dañ leen a ger ca conseil constitutionnel réew mi quotidien génnagul pencum ndaw réew mi assemblée nationale nee na waaw ci commission d'enquête parlementaire gile bokk na ci Amadou Ba nag ma ñu njort ne xëy na am na ñamuy kootol ngir dàq élection présidentielle ñu jëm yéen a bi di las mu ngi ñu dégtal assemblée nationale mi nga xamante ne daanaka soobu na ci fitna ak li nga xamante ne moo fa am démb Thierno Alassane Sall xam le ne ay député ñoo ko fa bëggoon a fitnaal ba tax na dina clamé mbir ya fu mbaxana doone Benno Bokk Yaakaar mujjee na wàllu ngir ñu taxawal googule commission d'enquête parlementaire yéen a bi di l'évidence ne assemblée nationale googe ka ko jiite di Mamadou Mame Diop ndax am na doole gak xam-xam ga ngir mun koo jiite ndax assemblée nationale gi de arène nationale la gën a nuróol ne pencum ndaw réew mi yéen a bi di le mandat ne ay maanaam bordel moo am ci pencum ndaw réew mi kenn xamul la muy nuróol député yaa ngay daanaka dagga sant seen biir dem bay songante jëm ci commission d'enquête parlementaire gañ fa doon taxawal yor bi gis ne commission goge jot nañ ko taxawal waaye nag nañu xam ne waa PDS daanaka ak Benno Bokk Yaakaar ñoo ci koto ngir bëgg a sànq Amadou Ba mu ngi ci yéen a bi di yor bi yéen a bi di Le Quotidien di ñu dégtal ne Karim Wade am na jéego am na ndam ca la mu doon sàkku ci googule commission d'enquête parlementaire ay députés libéraux sàkku ñu dàq élection présidentielle yi ñu jëm l'info ne Benno Bokk Yaakaar ak PDS daanaka ña ngay weel ña ngay doxal nañ leen neexee ci assemblée nationale ndax lañ doon sàkku mujjee nañ ko am yéen a bi di point actu gis ne coalition kuréel gu bees alliance la goo xamante ne juddu na ci assemblée nationale diggante wàllu taxawu ak Benno Bokk Yaakaar la ñu bëgg ci assemblée nationale moom la ñu am yéen a bi di Sud Quotidien PDS la mu doon soxla la mu yitewoo mujjee na ko am démb téeméeri député ak ñaar fukk ñoo daal di wote googule commission d'enquête parlementaire am na ci ñaar fukk ak ñeent yu ca àndut Yewwi Askan Wi ñoom ne du bokk ci googule commission yéen a bi di Bës Bi Le Jour ne bu ñu deful ndànk mun nañ fee jaare dàq élection présidentielle ñu jëm ndax commission d'enquête ba parlementaire ba taxaw na Tribune jàpp ne bu ñu deful ndànk ci dakkal processus électoral bi dàq élection présidentielle ñu jëm yéen a bi ne lu jëm ci yooyu la woote Bougane Gueye Dany doonu ca candidature am mu jotul jàll waaye nag doon na jéeg bu jar ci jamono ji ndax candidat yu bari ñu ngay waxtaan ak Bougane Gueye Dany Bassirou Diomaye Faye yebal na fa délégation Aline Mamadou Dia ba ci Pape Djibril Fall ak Anta Babacar Ngom ak keneen yéen a bi di 24 heures wax ci keneen di Bassirou Diomaye Faye ma ngay kaso fa lay campagne yéen a bi ne mujj ñoo may Bassirou Diomaye Faye bàyyi négandiku doyen des juges xañ na ko mu wàcc ci mbedd mi dagaan baatu askan wi campagne bi la ca kaso ba la koy fekk yéen a bi di stade xëy fekk ji suñu gaynde yi ca kaan ba ñib si nañu yéen a bi xëy di laaj nag Cheikhou Kouyaté ak Idrissa Gana Gueye moom Cheikhou Kouyaté ak Idrissa Gana Gueye ñoom ñaar roñu leen ndax daañ leen mun a séntu ci CAN 2025 ndax ci jamono ji tàmbale nañoo màggal ci bile équipe nationale tënk la woon daañ ci dikkat incha allah na mu gën a yaatoo